أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله أحمده جل شأنه كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه وأصلي وأسلم عليه وعلى آله وصحابته أجمعين الطيبين الطاهرين أما بعد mbokk jullit yi mbokk taalibe yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di safoo télé bi di KSTV yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi ñu buur bi subhaanahu wa taala boole wolees doy nuyoo yëpp te benn nuyoo woleesu doy ko ñu tibbee ko ci suñ jëmm yu ñàkk solo yi jëmale ko ci seen jëmm yu tedd yi te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu fas yéene ànd ak yéen ci kàttanu borom bi ak mbaaxam waxtaan ak yéen ci spécial tabaski nag mu doon événement boo xam ne lu am solo la ci diine ndax diine événement yi nga xamante ne nii bokk na ci ëpp doole mooy aydul fitri ak aydul adha nag buñ koy wax mooy tabaski. kon mbokk jullit yi lan mooy tabaski ndax tabaski farata la wala sunna la? tabaski du farata, sunna la bu suñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëlee ci ki nga xam ne moom mooy suñu maam Ibrahim. kon mbokk yi bu defee ñu xamee ko noonu, tabaski boobu nag dafa am ñu mu war. charte yi nag ci képp koo xam ne daje na ci yow rek jàppal ne tabaski war na la. mooy képp koo xam ne jullit nga, majeur nga, ànd nga ak sa xel maanaam dofoo ba pare am loo jëndee xar rek tabaski war na la. waaye nag fii ci Sénégal danga ciy gis xale yu góor yu mel ni papi ñoom dañuy jàpp ne fekk amuñ soxna rek tabaski waru leen, te loolu yaakaar naa erreur bu rëy a rëy la. kon ñu ci bari tey Sénégal mun naa ne tabaski luñ yàlla seeni soxna la ñuy tabaskil. ndax bu fekkee yow charte yi daje na ci yow nga nekk célibataire bu góor wala bu jigéen, waaye yow doo jënd xar balaa ngay tabaski daal da ngay jàpp ba soxna si taxaw ngay soog a dem di tabaski. kon bu boobaa yow tabaski woo yàlla, sa soxna nga tabaskil. bëri na ci ñoo xam ne it ñu mel ni Lamine Fane dañuy dem góorgóorlu bu am xar, waaye bu ñu indee xar mi dañuy naan soxna si sa xara ngi, waaye yow an sa xar yow. kon soxna si moo am tabaski te yow amoo tabaski. kon ñu ci bëri nañ bàyyi xel ci loolu. beneen bi ci topp mooy lan la ñuy tabaskee. ginnaaw bi ñu xamee ki tabaski war, lan la ñuy tabaskee? li ñuy tabaskee mooy lan? xar bu góor bu am 1 an maanaam bu atal, moom la ñuy wax foq benn bu sikkul dara. boo amul xar bu góor nga wut xarum tàpp, boo amul xaru tàpp nga wut xar bu jigéen. bu loolu jàppandiwul ci la béy di soog a ñëw, béy bu góor bu am 2 at. soo amul béy bu góor, béy bu ñu tàpp. su béy bu ñu tàpp jàppandiwul nga ut béy bu jigéen. bu béy bu jigéen jàppandiwul ci la nag di soog a ñëw, nag bu góor. boo ko amul, nag bu ñu tàpp. soo amul nag bu ñu tàpp, nag bu jigéen. waaye nag bi moom faw mu am 2 at. waaw béy bi day am at, nag bi am 2 at. soo amul nag ñu ne la gëléem bu góor bu am 5 at. soo ko amul gëléem buñ tàpp, soo ko amul gëléem bu jigéen. kon yii ma wax fii muy xar di béy di nag di gëléem, lii la ñuy tabaskee. su yii yëpp jàppandiwul nag tabaski wàcc na la. am na koo xam ne bu déggee lii xelam day ne waaw lu tax ñu naan nag? kon affaire yi du yàpp waaye ragal yàlla bi la. soo gisee yàlla ne nag, Fatima amaan na moom béy moo yomb ci moom, Papi amaan na xar moo jàppandi ci moom, Lamine amaan na nag moo jàppandi ci moom. kon yàlla buy wax day xool côté boo xam ne bu fa waxee ku ci nekk rek wàllu wu jàppandi ci yow rek wàllu woowu ci ngay dal di tabaski. waaye nag li ñuy bañ, faatu ànd ak borom këram dem ne nañ jënd xaru tàpp ndax xaru tàpp moo ëpp yàpp mi moo gën a nooy. bu boobaa yow di nga am yàpp waaye amoo tabaski. kon daal balaa ngay jël bii day fekk mu sës fa. waaye daal kon ordre bi ni ma leen ko waxee noonu la ñu ko jàngalee. kon mbokk yi ñu bàyyi ci loolu xel. beneen bi ci topp mooy buñ ne tabaski ñu ne xar mi àjjana la jóge. lan moo ko yóbbu àjjana?
suñu maam aadama da daan siix par ñaari doom bu siixee biir bi góor ak jigéen su amaatee beneen doom muy góor ak jigéen kon siix na ñaar fukki yoon 20 fois muy ñeent fukki doom mu amaat beneen doom bu ñuy wax siisa kooku siixu ko ndax mooy cosaanu maamu yonent bi léegi su amee doom bii góor ak jigéen amaat fii góor ak jigéen léegi yàlla ne na ku góor kii na dem takki ku jigéen kee ku góor ki nekk fii takk si ku jigéen kii léegi siix na fii ku ñuy wax xaabil ak iqlim fii mu siix xaabil ak labuut léegi nag xaabil moom ne na du takk siix bii ndax siix bii dafa ñaaw te bosam dafa rafet coow li bëri suñ maam aadama ne leen léegi man du ma àtte ndax may seen waajur su ma àttee dañuy ne dama far léegi ku nekk ci yéen na dem indi ci li muy liggéey mu teg yàlla mooy àtte ki yàlla jox dëgg nag dañuy jël sa bos yóbbu kuñ yóbbu sa bos yow lañ jox dëgg ñu ne waa papa d'accord nañ xaabil da doon lakk mburu boulanger la mu indi mburu teg xaabil da doon sàmm xar mu indi xar teg kon mburu mi tege na xar bi tege na kuñ yóbbu sa bos yow la yàlla jox dëgg yàlla ne Jibril demal jëlal ma xar mee nga yóbbul ma ko àjjana dencal ma ko fa bés a ngi ñëw am na yonent bu ñuy wax Ibrahima dinaa ko may doom bu ñuy wax Ismaayil dinaa ko wax mu rendi doom ji tabaskee ko jaamoo ma ko su jëfee ndigal li xar mi lay jotee bakkanu xale boobu jël xar mi denc ko am na yonent buy ñëw ci mujjug jamono ñu naan ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xar mi lay jël def ko teraanga mu koy tabaskee ak xeetam wi ñu koy tabaskee woo bu keroog yowmal xiyaam fii la xaraka tabaski bi jóge keroog ba Jibril yóbboo xar ma ba xar ma déparé di dem mburu ne ko xar yaa ngi dem waaye dinañ daje ci soos kon la mburu waxoon xar am na moo tax bu tabaskee ba ñu leen di xar yi bu ñu tegee boolu soos yi mburu faw mu ñëw kon mburoog xar yàgg na léegi Jibril yóbbu na xar ma mu nga àjjana ñu dem ba bés jot yàlla indi yonent bu ñuy wax Ibrahim may ko soxna suñuy wax Haajara ak soxna suñuy wax Saarata ndax Saarata moo nekkoon aawa maam Ibrahim biñ demee ba mu yàgg amuñu doom Saarata fekk Haajara jaamam la woon ndax Firawna moo ko mayoon ñu toog ba mu yàgg mu ne Ibrahim comme dem nañ lu yàgg amuñu doom te ma laa jox xale bii di Haajara amaana yàlla may leen doom Ibrahim ne ko loolu nga gis mu ne ko waaw kon Saarata moo njëkk a takkal boppam wujju léegi Saarata yëkkati na mbindaanam ba may na ko maam Ibrahim ñuy dem ba yàlla def Haajara dal di ëmb fiiraa ngi commencé dugg ndax moom mu ngi naan man yàgg naa ci kër gi te aw ma fi doom te xale bii sama jaam la woon sama mbindaan la woon may naa ko sama borom kër te jël na ëmb te su amee doom bu doom ji juddoo di góor yonent yàlla lay doon te man aw ma fi doom ñuy dem ba Haajara dal di am doom bu góor muy Ismaayla yàlla def ko yonent yàlla bi xale bi nekkee liir nag fiiraa ngi dugg Saarata bés ñëw mu ne maam Ibrahim kii na génn kër gi man mënatuma dëkk ak moom Ibrahim ne ko jotaguma ndigalu borom bi kon ñiy wax naan Saarata moo fiiree Haajara ba mu génn naam fiiraa ngi am na waaye loolu génnewu ko de maam Ibrahim la yàlla jox ndigal ne ko Haajara mii na génn moom ak xale bii di Ismaayil li tax ñuy génn nañ dem sañci Màkka ndax am na yonent buy ñëw ci mujjug jamono ñu naan ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du juddoo Palestine gi Màkka la war a juddoo te xale bii mooy dooni maam faw génn am kon lii moo tax ñu génn Palestine Haajara génn ak ki nga xam ne mooy Ismaayil dem sanc fale nga xam ne mooy Màkkatal Mukarram kon Màkka jigéen moo ko sanc ak doomam joj di Ismaayil léegi bi ñu demee nag ba doom ji dëgër dogal ba wàcc yàlla ne Ibrahim sa doom jii di Ismaayil laa bëggoon nga rendi ko tabaskee ko jaamoo ma ko mu doonoon lu diis maam Ibrahim ñëw nag nan la ko war a waxee doomam ndax jamono ji moom ku ci amoon doom ñëw ne ko yàlla ne na ma tabaskee la yaakaar naa dina doy waar lool Ibrahim ñëw na caakaayu boot loxo yi dem ñëw demaan ñëw ne doom man day dama gént saa borom ne naa la tabaski jaamoo ko ndeysaan déggal la ko doom ja wax yaa abati ifal ma tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-sabirin yow papa defal la yàlla digal dig ma fekk ma bokk ci way muñ yi waaye nag papa dafa am rek lu ma lay dénk dama lay dénk ndax ren di dafa métti
dama bëggoon soo may rendi na nga takk samay loxo takk samay tànk takk samay bët soo gisee ma wax la loolu ne la takkal samay bët damay bañ nga may rendi suñu bët yi ñeent nga xool ma yërëm ma te kon di nga weddi ndigalu borom bi soo gisee ma ne la takkal samay tànk rendi dafa métti damay bañ nga may rendi ma wéqu sama tànk laal la te kon papa dinaa alku ndax yaay sama waajur allahu akbar cey bii doom mu ne ko papa xam naa ne di nga dem ci sama yaay waxu ko waaye jàllaabe bii am soo demee nga joxal ma ko sama yaay ne ko na may xoolee jàllaabe bii saa bu xelam demee si man te ne ko mu muñ ndax ndigalu yàlla tàbbi na te nga wax ko ne sama xarit yooyu fii ñëw mu wax leen ñu wàññi fi seeni tànk ndax feeg ñoom ñu ngi fay ñëw sama yaay di leen gis xelam du mës a jóge ci man ndeysaan rongoñ ya daanu ci dënn ba mu nekkoon lu daw yaram mu nekkoon lu yéeme ndeysaan Ibrahima dal di jóg dem ca ka nga xam ne moom mooy soxnaam Haajara yegsi nan la koy waxee ne ko sa doom ji laa bugg a rendi ndax ndigalu yàlla ñëw loolu yombul mu doonoon lu diis ndeysaan bi mu ñëwee mu toog ak Haajara ne ko ndigal de tàbbi na ndeysaan soxna su baax mu ne ko ku baax ndigalu borom bi day jëfee rek laa ca xam mu ne ko waaw yàlla nee na nañ jël ki nga xamante ne moom mooy Ismaïl dal di ko rendi pour jaamoo ko loolu la ma yàlla suñu borom digal yàlla nee na naa rey Ismaïl jaamoo ko mu ne ko kon digal jëfe ndeysaan ci noonu ñu jël nag Ismaïl yóbbu ko fu ñu wax mun naa pour rey ko biñ yegsee Iblis naaw ba tolloog Ibrahim ne ko yaa ñàkk fulla dem ba am 120 ans di soog a taawlu ñu ne la na nga rey sa doom nga nar kaa rey bi Iblis waxee loolu Ibrahim jël juróom-ñaari xeer sànni ko Iblis daw ñëw ci soxna si ne ko ni ëmb méttee ak wasin sa bakkan xejoon na ci ñu naan la na nga rey sa doom nga koy nangu kooku jël juróom-ñaari xeer sànni ko mu dem ca Ismaïl ne ko dund gu neex gii ñu nar laa rey Ismaïl yaa ñàkk fu la doo bañ kooku jël juróom-ñaari xeer sànni ko kon sànni jamra bi ngeen di dégg ci aj Màkka fii la jógee léegi nag Iblis dem na Ibrahim ñëw na tër Ismaïl pour rendi ko takk na bët ya takk na loxo ya takk na tànk ya jël na paaka ba daas ci xeer bi mu tegoon dawal ci put gi paaka bi bañ na du dagg Ibrahim jël paaka bi dawal ci xeer bi dagg ci digg bi mu ne ko yëpp paaka xanaa dañ maa bugg a teg gàcce ma ngi lay rendiloo yaa ngi bañ te yaa ngi nii di rendi xeer bi te dagg xeer bi moo gën a jafe dagg putub Ismaïla gii paaka bi ne ko dama nekk ci diggante ñaari commandement diggante Xalil ak Jalil allahu akbar keroog lañ gis paaka buy wax ni nit paaka bi ne ko yàlla suñ borom mu ngi ma naan bul dagg yow nga ne ma daggal te bu yàlla waxee jaam waxu borom bi lay jëfee bàyyi waxu jaam ndeke boobu yàlla ngi naan Jibril Ibrahim buy rendi Ismaïl ma effacé sa tur sa àjjana génnee la ci sàppee malaaka yi keroog Jibril ne na 600 laaf ndeyjoor laa taaw yi 600 laaf càmmoñ ma taaw yi ndax bu may ñëw ci yonent bi benn laaf lay taaw yi mosuma taaw yi ñaari laaf ndax su ma doon ñëw ci yonent bi li tax ma doon taaw yi benn laaf su ma taawee ñaari laaf dinaa gaaw ba romb yonent bi dugg suufu juróom-ñaar waaye keroog bi may dem ci Ibrahim di jëli xarma ci àjjana 600 laaf ndeyjoor 600 laaf càmmoñ yëpp laa taaw yi keroog bi Ibrahima ay dawalat paaka bi rocc naa Ismaïl ba dugal xar mi allahu akbar Ibrahim rendi siggi ne alhamdulillahi rabbil alamin yàlla santoon na ma rendi sama doom jëf naa ko mu siggi def nii xool doom ji taxaw di muñ naan alhamdulillahi rabbil alamin ne ko papa bul sant maa war a sant man mi ci jotee sama bakkan Jibril ne yéen bu kenn sant man maa war a sant man mi nga xamante ne nii man miñ na doon génne ci sàppe malaaka yi effacé sama tur ci àjjana kon man maa war a sant xar mi ñu rendi ne yéen ñëpp noppi leen man maa war a sant sama ñaata moroomu xar lañ rey ci lu neexul yàlla man ñu rey ma ci lu neex yàlla kon man maa war a sant moo tax ñu ne xar yëpp xaru yàlla la waaye xari tabaski moo ca raw kon mbokk yi ñu ngi ñuy xamal ne liñ ñu mayoon ci waxtu daanaka juróomi minute rek moo ci des niñ koy waxee li
duuf ci nag bi xejul ci cin li tabaski yaatu na waaye dañu ci tënk rek ñu compal leen ci lii kon ñu xam ne tabaski du yàpp wi déedéet yàlla ne na xooluma deret ji xooluma yàpp wi lan lay xool ragal yàlla bi Fatima am xam ne moom jaamu yàlla wërsëgal na ko lu mu jëndee ji xar mu dem jëndee ji ko def ko te yàlla tax fukki nit buñ nekkoon ci kër gi fukki xar war faa daanu nañ ko def jël liñ ci mun a jëriñoo li des ñu saraxe ko te yàlla tax kon tabaski du ay yàpp waaye ragal yàlla la kon jullitu yàlla yi événement bu am solo gi ni ci diine nañ delloowaat suñu xel ci yàlla jiital ci ragal yàlla bañ a dugg ci loo xam ne mënuñu ko bañ a dugg ci loo xam ne bu ëllëgee boo tëddee doo nelaw kon nañ xam ne lii jaamu yàlla la kenn ku nekk ci ñun na bàyyi xel ne bés bii bu dul woon li yàlla teral Seydina Muhammad remplacé ko xar mi kon ñun ñëpp tabaskee nañ ñu kon nañ ci demee ak ragal yàlla nañ ci demee ak imaan kon nag mbokk yi lii lañ leen ci indiloon rek xanaa di sant gërëm ki nga xam ne suñu xarit suñu wëllëre di yàgg a topp suñu émission nekk bu Italie ñu naan ko Sidi Koli saa bu may def émission KS ñoom waa Europe yaakaar naa ñoo ëpp sax ñuy topp émission bi moom ak xaritam Baara ak Mouhamed ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ziare Mañang Guèye ñoom ñëpp dañuy topp émission bi ak soxnaam waaye di ziar waa Daara Alxaq di jiital ci sant gi Adja Ndey Maama Camara ak yaayu Daara Fatimata Bintu Yande Fay ak Daara Ihsan bu Faja ak Daara ya Aïcha mboolem Daara yi may jàngal rek maa ngi leen di ziar ak Daara Asabru bu Sises ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay waaye di ziarit sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa àndaloon ci liggéey bi ku mel ni Papi nekkoon ci caméra bi ak yaa Seyda Fatima macha allah nga xamante ne nii turam bi buñ ko tuddee xel yi day dem ci Fatima bintu Rasul nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo noon Fatima bid'atun minni Fatima daggit wu jóge ci man la kon ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla barkeel liggéey bi waaye di ñaanal suñu directeur Sultan di ko ñaanal yàlla defal ko ndam sam papa daf daan wax naan bu la nit bootee di bëre soo buggee am ndam danga koy ñaanal mu am ndam kon Sultan yal na nga am ndam defal ko mboolem ku nekk KS TV kon lii lañ leen indiloon ci waajtaayu tabaski lu leer yàlla la lu ci lëndëm ñàkk a mat la ndax ay jaam lañ rek kon in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu